déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn baax. kaña du wax. lu ko joxee cigarette day sañ. bàcc soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan daw ñi naan ko doo gudd fan. mu la leen dig laa gudd fan ndax Njaay bi damaa neex sax jabar ji si kër gi ngeen ko dégg mu yéen talul xuloo talul xeex seen ajana Zara ci mi yàlla parce que fu mu fekk jaar. dañu ko jaar. topp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew a def réew a réew a réew a réew a réew a réew a réew doxal mu yaay damay génn damay tax attaque fa nga jëm xanaa non nag yow nag sañ sañ nga de jaa bi d'affaire mo waaye nga kenn yow allez ja ci kan la sama xarit la sama lom ko aussi mo la xé loolu yaa njool mi bébé mo ko fi do njool mi nice Ça va cool. foo yëge ba du ko fu ah day gën ñëw sa place tamit jënd ko fi indi waaw day gën parce que yi ngay def da nga bëri ko trop yi nga son dama koy jaay am naa ci rapport la am naa ci laaw ay lambi rek nga am yaa fi ñëw de sans place bi da xam naa ne ah Xal bi waay xal bi bii laa ah bi ngay jël nu mu tudd kii waxal bu baax xal bi. xal bi mooy sa xal bi moo lay lakk daal fekk la sa xol naa tuuti glace dégg am benn problème ngeen ne da ngeen a maabo noonu ki ñu leen ta dem man tama sonn dépassé nañ foofu boobu 5000 la 5000 rek laa koy jaayee de non bala ma jox ko 5000 laa waaw am 25 yi li 25 francs la 5000 francs laa tey nga jël lii waaw yow nga am jox ko eh ak yow nañu dem xoolal xoolal da nga bàyyi kii mënoo ko bàyyi dal daal Dakar daal France kenn na dem boo daal Dakaaru yaa nag sa xale bi mel ni poto sa njoolaay sa amoo taat amoo dara sa taat yu ndaw sa wenn ndaw sa tur gu ndegaloo sa sewaay nga mel ni gël bu ñu waas nga mel ni yaxu yabooy sa amoo ñam amoo góor sa boo dara sa boo jigéen sa boo góor nga mel ni ngunu ngaana Bonsoir. Comment vas-tu? Ça va? Ça va bien. En fait, j'habite à Côte d'Ivoire. Je suis la petite sœur de Big Maman. Quoi? Je suis la petite sœur de Big Maman. Petite sœur de Big Maman. Ma copine. Toi, sœur. Ça va? Ça va bien. Oui, maman. Elles vont bien. Papa? Pareil. Famille? Tout le monde se porte bien. Ça va? Tout le monde se va bien. Petite sœur de Big Maman. Assis. Eh, Moura. Waaw yow mii doy nga wax nag de nga toog jàkkaarloo ak man ni sama xel mën na cee nekk da bàyyi loolu. Je ne comprends pas ce que tu dis. Non, doo comprendre. Na nga def? Ça va? Yow yaa dàq Big Maman? Je ne comprends pas. Ah? Vous avez dit quoi? Quoi même? Quoi, plus même? J'ai dit, Big Maman, c'est ma copine. C'est ma frère de ma cœur. Parce que Big Maman, depuis le vrai Sénégal, adoptez-moi. Sama jaay la ma fëgg jaay. Je veux donner mes xaalis. Je veux ñëw de waxtaan ak man. Je veux tout. Big Maman, ça veut tout de moi. Kon, bu fi indee petite sœuram, day jaadu ma jël petite sœuram. Ma jël la. J'aimerais bien que tu parles français un peu. Je dis yow boo ñëwee fii nekk petite sœur de Big Maman moi je veux coller jege. Ah, je comprends. C'est ça même qui m'a amené ici. Zara Je voulais
voulais collaborer avec toi. Vous voulez Je voulais collaborer avec toi. collaborer avec moi? Si. Je dis Dieu yàlla je dis lépp lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal loolu la yàlla wax moo tax xam ne karam naa ban ni doomi aadama loolu la yàlla wax moo tax xam ne karam naa ban ni doomu aadama. Ah, mais je ne comprends pas ça. Peux-tu le dire en français? loolu mënoo koo xam loolu mënoo ko olof bu xóot la loolu mënoo koo xam ba pare dañ ko bind du koy jàngaat loolu ñun ñoo xam ñun jullit yi ñoo ko xam noonu la demee. Big Maman lu mu la wax Big Maman ça parle quoi? Big Maman même qui m'a envoyé ici. Oui. Elle m'a bel et bien dit que je pouvais venir ici pour travailler avec toi. Travailler avec moi? Oui. Toi? Comme elle le faisait avant. Ah? Nga ni lan? Ma jaay ma ginaar de. J'ai pas dit. Élevé. J'ai pas dit ça de. Loo wax? J'ai bel et bien dit que je veux travailler avec toi. Sur ça. Bëgg jaay? Oui. Oui. Moi je dis parce que moi je te trompe pas toi. Si moi que dit ginaar demain je veux tromper. Te moi je veux fen par man du ma fen. Comprendre nga Big Maman nag ma la fi yow pour nga ñëw ma liggéey si ma lay wékk nga dem di ambulance ma lay jox toi ti rab dans la mbedd des personnes. Voilà. Moi c'est écrit. Pas de souci parce que Big Maman dans ma famille. Cool. Toujours je revenais. Moi je vous donne les fëgg jaay. Toi ti jaay je veux séddoo. Tu me donnes l'argent. Tu appartiens dans l'argent. Dafa dugal Côte d'Ivoire. Eh Ndiaye, toi tu aimes trop l'argent de. Ah si. Y'a Sénégal. Toutes les personnes veulent bëgg l'argent. Ku bañ l'argent. Zara, Parent ou pas? Oui. D'accord. Oui, je suis d'accord. Une 1000 francs. Toi c'est 250, moi c'est 150. Même chose. Dans ta nuit, je vais revenir, je sais d'eau. D'accord? Pas de souci. Demain, matin, je vais revenir, moi te wékk bagage. Inch'Allah. Inch'Allah. Comment tu t'appelles? Moi je m'appelle Guigui. Guigui. Oui. Guigui waykat. Avion ba. Guigui. Wala du boobu. Je ne comprends pas. Ah, ok. Demain, je vais revenir. Ok, moi je pars. Moi c'est contre toi. Ok. Ah. Allez, au revoir. Guigui. Waaw. Ku di bari la yàlla tagg yàlla moo la taggal boppam moom moo jël boppam xoolal tëgal leen taggal leen boppam ñu moo ron. Kii man ba. Doo agsi. Dëppal. Wàññi. Dëppal. Bañ ba dee. Ndaay bëgg a daay. Dëppal. Bañ. jaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay